kon tabarakallahu surtout Seydina Mouhamed a ngi nii teew ñu bëgg a xam kan mooy maamam Cheikh na Cheikh Saad Bou ak kan mooy ay waajuram ak fan la jaar ñan ñoo ko jàngal ak silsilaam fan la jaar ba jot tariqa qadriya ak tabarakallahu fi mu ko indi tey Chérif jërëjëf Mouhamed Kabir ñu ngi sant yàlla bu baax di la yëgal di jaar ci say mbagg di yëgal ñi nga xam ne ñoom ñu seetaan nii ñëwuñu fi tey comme borom xam-xam wala comme di wax ci loo xam ni ci sunu kiiwu bopp la maanaam incha allahu lépp lu ñu fi wax rek duñuy sax ni diw moo nu ko wax dañuy wan ni ci téere sàngam la ko Cheikh na Cheikh Saad Bou bindee ci loxo ndeyjooram maamu bind la ko ndax jamono bi comme ni nga ko xamee mën a gi dafa bari lool te itam kenn ku ne yaa ngi fëgg sa dënn di wut propagande di wut leneen waaye nag moom ba mu xasee ba moo nekkee doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la mat sëkk amul leneen lu ko mën a mottali dafa fekk ni rek kenn ku ne am nga taarix am nga sa jaar-jaar te ci wilaayaam ak ci xam ëllëgu jamono ak ni jamono tëddee bañ na ko bi lépp loo xam ne jaaroon na ci rek bind fi bàyyi kon fa tabarakallahu li nga xam ni moom la ñuy def nii ak li ñuy waxtaane lépp ci mbindam la bokk alhamdulilah lenn loo xam ni dañu ko jëlee ci suñu xam-xamu bopp wala dañ ko inventé alhamdulilah may wax ni maam Cheikh na Cheikh Saad Bou radiyallahu taala anhu doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal moom mooy doomam ci wàllu toppante ci fanweeri doom ak juróom-ñaar moom mooy juróom-ñaareel bi moom mi ngi ko am ci benn soxna bu tudd Mariam bint Ahmed Abdi mi ngi juddu ci fekkente ni ci wàllu milaad 1848 boo ko yóbbee ci hijr mi ngi juddu 1265 mi ngi dund juróom benn fukki at ak juróom-ñeent allahu akbar mi ngi noppalu 1917 boo ko xoolee ci hijr mi ngi toll ci 1336 mi ngi juddu ci benn barab bu tudd Ayn al Fath Ayn al Fath ma nga ca Awdu ca réewu Mauritanie ca frontière Mali ak Mauritanie ci wàll wële foofu la gane àdduna ñaari waydu yu tedd yooyu ñoom ñoo ko jur am na ci sax ay bayt yu muy wax di ci sant ñaari way juram ngir ni ko alquran waxee anushkur lii wa li walidayka mi ngi wax jazallahu bil ihsani ummi li annaha atat biya min cheikhin lahu al izzu wal fadlu waliyun murabbin la yushara inayatan wa ma fi lkawni qat'an lahu idlu wa bilfawzi walridwan yujzi li walidi kama اختار لي أما لها الحلم والبذل كريمة أصل لا تزان بريبة كما ساد أصل البعل ساد لها الأصل mu wax ni maa ngi ñaan yàlla mu fayal ma sama waajur wu góor ndeysaan mu fayal ma sama waajur wu jigéen mi nga xam ni tànnal na ma baay bu mat baay baay boo xam ni ràngoo na wilaaya ràngoo na tarbiyatul qulub te it mën naa giiñ ci jamono bi muy dund amul kenn ku ni mel wa bil fawzi wa ridwaan yujzi li walidi maa ngi ñaanal yàlla jàmm ak ngërëmal yàlla ñeel sama waajur wu góor ndeysaan kama xtaara li umman moom mi nga xam ne daf maa tànnal yaay joo xam ne lahal xilmu borom ñeewantal wal badlu ku mën a joxe la karimatu aslin mu ne ku bokk ci asl ci yax wu rëy laa tuzaanu biribatin lépp loo xam ne lu doye del la kenn du ko fekk foofu kama saada aslul baali saada lahal aslu moo ni ni nga xam ni noonu la askanu sama baay tedde noonu la sama askanu ndey tedde kooku mooy cheikh na cheikh Saad Bou doomu cheikh na cheikh Mouhamed Fadel doomu cheikh Mouhamed Lamine mi nga xam ni moom
la ñuy wax Maamin te moo jur njabootu Cheikh na Cheikh Ahmed Fadel yëpp Maamin waaw sama maam Maamin ñeenti doom la am taawam mi ngi tudd Cheikh Mouhamadul Hayba man mii toog ci géñam laa bokk est-ce que ñaareelu doom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel muy sama maam ci sama wàllu baay ak sama wàllu ndey ñetteelu doomam mi ngi tudd Cheikh Sidi ñeenteelu doomam mi ngi tudd al Abbas maam Maamin ñeenti doom yooyu la am kon Maamin mooy Cheikh Mouhamed Lamine kooku Talib Mouhamed moo ko jur Jeel Muxtaar moo ko jur Sayidi Talib Ali moo ko jur Mawlaaya Sidi Mouhamed moo ko jur Mawlaaya Sidi Yaxya moo ko jur Mawlaaya Sidi Ali doomu Cheikh Chamsuddin Yaxya al Kabir al Qalqami est-ce que Cheikh Mawlaaya Sidi Mouhamed moo ko jur Mawlaaya Sidi Ousmane moo ko jur Mawlaaya Abi Bakri moo ko jur Mawlaaya Sidi Yaxya moo ko jur Mawlaaya Abdurahman moo ko jur Mawlaaya Araan moo ko jur Mawlaaya Itlaan moo ko jur Mawlaaya Ijmalaan moo ko jur Mawlaaya Ibrahima Mawlaaya Mas'ud Mawlaaya Isa Mawlaaya Ousmane Mawlaaya Ismaila Mawlaaya Abdul Wahhab Mawlaaya Yusuf Mawlaaya Umar Mawlaaya Sidi Yaxya Mawlaaya Abdullahi Mawlaaya Ahmad ibnu Mawlaaya Idris al-Asghar ibnu Mawlaaya Idris al-Akbar ibnu Abdullahi al-Kamil ibnu Xasan al-Musanna ibnu Xasan al-Sabr ibnu Ali ibnu Abi Talib ibnu Fatima bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jàmbaar jàngoog la ilaha illa loolu nag moom itam daf koo bind ngir wéral ndax damay xam Cheikh na Cheikh Saad Bou damay wax ni toujours bu fekkee da ngay wax dara da ngay wax loo xam ni ku ko gëstu gis ko ndax alquran sax dafay wax lu mel noonu haatu burhanakum in kuntum saadiqin wallahi ndeysaan alquran sax day wax ni soo bëggee gëstu lii alquran wax demal ci li yàlla doon wax boo demee ci suratul A'la sunu borom mi ngi wax bal tu'thiruuna alxayata addunia wal axiratu xayrun wa abqa est-ce que mu ne lii nag waxuma ko tey de inna hada la fi suxufi al ula suxufi Ibrahima wa Muusa loolu tey kon loolu mooy tax bëgg nañu lépp luñ fi wax rek incha allahu ñu wan leen fan la ko Cheikh na Cheikh Saad Bou binde ak kañ la ko bind kon ay waajuram yu tedd yi ak maamam yu sell yi moom def na ci benn nawm boo xam ni nawmu tawassulin la dañ ci barkeelu ñetti béy incha allah ko defee incha allahu incha allah muy wax ya rabbana bi cheikhina alfadili fa walina bi fadlika aljazili wa bi jududi cheikhina almakini fa xussana bi quwati alyaqini bi cheikhina muhammad alamini qawi bina asasa kulle diini bi talibi xiyaari alwaliyi alxibri alli maqamiya wa alli qadri وبمحمد أبيه الطالبي لعزنا يغلب كل غالبي بجيه ذي العلوم والإنفاق صف قلوبنا من النفاق الله أكبر ويا ربنا يوسم برم بشيخنا الفضيل مانجي لينيان تباكي سما واجر شيخنا الشيخ محمد فاضل فوالنا نغني ومتل بفضلك الجزيل سنجن القياطب وبجدود شيخنا المكيني نانجي لينيان تباكي مامم يتدي fa xussana bi quwati l yaqin yàlla nag ñu jagleel yaqin bu dëgër sunu diggante ak yow allahu akbar bi cheikhina muhammad al amini qawi bina asasa kulle diini ñoo ngi lay ñaan ci barke sunu mbaay cheikh Mouhamed Lamine yàlla na nga dëgëral lépp loo xam ne kennul islaam la nga def ñoo koy dëgëral bi taalibi xilaali l waliyi l xibri alli maqaamiya wa alli qadri mi ngi ñaan yàlla ci barke taalib axyaar ki nga xam ne waliyu la ki nga xam ne xibir la mooy borom xam-xam la alli maqaam yi yàlla nga yëkkati sama maqaama wa alli qadri ak sama daraj macha allah lii abiyaat la yoo xam ne silsila bi yëpp la def ay abiyaat waaw kenn ku ne mu ñaan yàlla ci sa barke lii nga xam ne nag lañ fi dajale ci ay téere waaw ki nga xam ne moom mooy cheikh al fath du doomu cheikh Hassan di sunu doomu baay di sunu lépp moom moo dajale ay doomi baayam ak ay am di jàmmam def benn ONG boo xam ne ñu ngi ko tuddee Nuuru Saata Nuuru Saata Nuuru Saata comme ni ma la ko waxee woon dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tuddee jamaa boobu mu tuddee ko Nuuru Saata fa tabarakallahu daal di dajale ci ay lépp loo xam ne taalifu Cheikh na Cheikh Saad Bou la wala jaar-jaaram la
mu wut ko dajale ko woo ci ay borom xam-xam yu macha allah yu xereñ ñu toppatoo ko ñu ngi koy am na yu bari yoo xam ne ñu ngi koy mool ñu ngi ci yoon wi loolu yëpp source boobu foofu la jógee incha allah maa ngi profité sax di ko nuyoo ci jataay bi wallahi ndeysaan ñaanal yàlla moom ay zumala yi nga xam ne ñoom dañu àndal yëpp allahumma amin Chérif jërëjëf leer nañ ni soxna sa Sadbou c'est direct la doom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax boo toppee silsila bi ba fi nga koy ñëw ci Aliyun Fatimata bint Rasul yonent bi rek ngay wax tabarakallahu mel na ni fan la toll bi muy wattu alquranul karim jërëjëf maam Cheikhna Cheikh Sadbou wax naa la mi ngi juddu 1848 am na ay xikaaya yu nuy wax ci juddoom waaye mosuma ko gis mu bind ko moo tax duma ko faral di nettali dëgg la waaw maanaam ñuy wax ne am na lu xewoon ca juddu ga waaw ca juddu ga waaw waaye comme loolu gisuma mu bind gisoo ko ci mbindam waaw man toujours damay préféré di wax loo xam ne rek loo xam ne gis naa ko ci mbindam wala bàyyi na ko fi te moom dafa mel ni dundam bind na ko waaw lu ci bari bind na ko lu ci bari bind na ko ndax mi ngi wax ni mi ngi jébbalu ci baayam bi mu amee juróom-ñaari at moom bi mu amee juróom-ñaari at la jébbalu ci baayam parce que bi mu amee fukki at ak ñeent ci la ko baayam yeewi bi mu amee fukki at ak juróom-benn ci la ko baayam wax na génn foofu dem ca soowu jant loolu nag pour wut ay preuve yu leer dama lay jàngal li nga xam ne moom moo ko bindal boppam su ko defee ñu bokk ko dégg ñu ñëpp barkeelu ci taalif bi nga xam ni mi ngi tudd asinnatu naafida fi raddi lbayati alxaadisa la waral taalif bi sax jaru ñu cay yegg waaye li ci am solo rek moom mooy lii nga xam ne moom laa bëgg a jàng ci dundu Cheikhna Cheikh Sadbou ci commencement ba loolu lay nettali dafa wax ni innama baayatuhu awaana sibaaya wa lazimtu xidmatahu wa hiya munaaya xatta naahaztu awaana alixtilaam wa qaarabtu wujuba sharaa'ici alislaam فجاءني الحق سبحانه وتعالى بفيض فضله الممدود ونفحات جوده المشهود الذي لا يستحقه الكبير دون الصغير ولا الرفيع دون الحقير الله أكبر jébbalu naa ci sama baay am na feneen fu mu wax ni juróom-ñaari at la waaye fii waxul at yi jébbalu gi rek la wax dafay awaana si baay boobu maa ngi ci ndaw wa lazimtu xidmatahu wa hiya munaaya te boobu it nekk naa ci tarbiyoom te tarbiyu ga ma doon defit mu nekk lu ma neex lool lu ma sabar lool xatta naahaztu awaana lixtilaam jërëjëf Cheikh Tidiane tarbiyu boobu laa continuer ak Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadel ba nga xam ni maa ngi bëgg a majeur wa qaarabtu wujuba sharaa'ici l-islaam mandarga yi nga xam ni islaam joxe na ko ku ko am sharia di wax ak yow mandarga yooyu commencé naa am nee na ci jamono boobu fajaani alxaq subhanahu wa taala sunu borom bett ma mbetteelu xéewal bi faydi fadlihi almamduud la ilaha illa allah ci ndimbalam boo xam ni ndimbal bu amul àpp la wa nafaxaati juudihi almashhuud ak mayam yi nga xam ni des na ko gis des na ko yëg te may googu nag laa yastaxiquhu alkabiru duna alsagir wala rafiu duna alxaqir nee na mayu yàlla it amul kenn koo xam ni yayoo na ko walis sa morom du mag yayoo ko walis ndaw du ki am daraja yayoo na ko walis ki amul daraja mu wax ni li may jëkk a wax ci xéewal yi ma sama borom jox moom lay nettali wa min awali dalika anni kuntu daata laylatin mushtagilan biljiddi fi ldikri غائبا عن شاهدي عن هذه الدار وتلك الدار إذ أخذتني سنة قليلة فإذا أنا بنار جليلة بيضاء لا حر لها ولا جمر ولا لهب بل هي كالنور الساطع وكالبياض الخالص وإذا حواليها أربعة من أولي العزم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا إبراهيم الخليل وسيدنا موسى عليه السلام وإذا بشيخنا الوالد
رضي الله عنه مع الثلاثة وإذا بسيدنا نوح عليه السلام قادم على الموكب من جهة المغرب فشيخنا الوالد رضي الله عنه يشبه الرسول الهاشمية شبه الغراب بالغراب والهاشمي يشبه الخليل شبه الغراب بالغراب فلما قدمت على الموكب على أولئك الأخيار قدموني إلى أبيهم نوح فضمني إلى صدره الرحيم لا إله إلا الله وفعل بما الله به عليم وأظنه خيرا ودعا لي وهذا آخر ما جلالي مني nee na li nga xam ni moom laay nettali ci li ma jëkk a gis ci mayu sama borom moom Cheikh na Cheikh Saad Bou moom Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy nekkoon naa benn guddi di ko amoon jubluwaay ci sikar xalaatuma lenni àdduna xalaatuma lenni alaaxira dama jublu ci sama borom rek di ko kañ di ko tudd nee na ma jékki-jékki ñu këf ma yóbbu ma ci barab boo xam ni fekk naa fa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naam fekk naa fa sayyiduna Ibrahima xalilu rahmaani alayhi salaam fekk naa fa sayyiduna Muusa alayhi salaam ala nabiyina wa alayhi salaatu wasalaam nee na ki leen ñeenteel nag ma fekk ko fa mooy sama baay Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel est-ce que nee na bi ma fekkee ñeenti ñooñu nee na ñu ànd ak man mel ni kuy gàttandu gan nee na bi ñu doxee tuuti nee na ñu tase ak sayyiduna Nuux ala nabiyina wa alayhi salaatu wasalaam nee na ñoom ñëpp ñu présenté ma Nuux maanaam ñu yëkkati ma jox ma Nuux nee na Nuux alayhi salaam jël ma taf ma ci dënnam bu sell wa ne wa faala allahu wa faala bii ma allahu bihi alim la mu jëflanteeg moom nag yàlla rek ko xam waaye nag wa azunnuhu xayran lu muy wérte woo da mooy yaakaar naa ne loolu yow dong la def ci man wallahi wallahi ndeysaan mu ni wa daa lii wa hada axiru ma jalaali wallahi nee na nee na mu ñaanal ma foofu la jataay ba yam allahu akbar nee na bi ma jógee foofu nee na maa ngi ko nettali sama turandoo baay Cheikh Mouhamed Fadel ibnul Habib mooy ki nga xam ne moom moo daal def taalif bu mag boobu Diyaa al Mustabin ala karamaati Cheikh Nabil Imami nee na bi nga xam ne wax na ko la mu gis ci guddi googu mu ni ko maa ngi wax ni yaa ngi wax ni gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nuroo sa baay kenn mënu leen xàmmee ni ceeli nuroo ceeli ñaari ceeli yu ànd mënoo leen teqale déedéet mais noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuroo ak Cheikh na Cheikh Ahmed Fadel est-ce que nee na boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool yonent yàlla Ibrahima nee na mënoo leen xàmmee daa mel ni ceeli bu ànd ak ceeli allahu akbar noonu la ko waxee ci téere bi nee na mu ni fa abbaraha li ahsana taabir nee na Cheikh Mouhamed ibnul Habib boobu nee na mu wax ma ci gént gi na mu gën a rafete ci wàllu firil ma ko mu ni ko ni Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel nuroo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko ndax roy gu mat sëkk ga mu ko roy nee na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuroo yonente yàlla Ibrahima nee na ci roy bi nga xam ne noonu la alquran waxee noonu la royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa awhaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa allahu akbar nee na ñaari tibaax yooyu moo tax sunu borom dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuroo ak Seydina Ibrahima waaye Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel itam nuroo maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf tabarakallah macha allah macha allah macha allah Chérif Chérif dañuy ñëw ànd ak yow ba tey ngir ku tudd tariqa Qadir sa xel dem ci tabala may laaj ndax Cheikh na Cheikh Saad Bou amoon na tabala wala cosaan ji fan la jóge ba dugg ci tariqa Qadir waaw jërëjëf Mouhamed tabala maam Cheikh na Cheikh Saad Bou amoon na tabala bu tudd Rezzam waaw wante nag lañ ko doon doyee ak li xew léegi ci tabala dafa wute jamono boobu lañ daan doyee tabala boobu mooy bu fekkee am na lu ñuy yéene wala war nañoo tuxu wala war nañoo waxtaan woo xam ne ñëpp war nañ koo fekke
dina woo kenn ku dóor tabala ba su ko defee ñu xam ni am na ku ñuy woo mbaa am na lu xew ñëpp wuy ji Cheikh na seet lan moo xew waaw nag du tabala boo xam ne da ko doon tëgg moom wala ay doom di ko tëgg wala ay sëtam di ko tëgg wala ay taalibe di ko tëgg wala mu fekkee fu ñu koy tëgg loolu moom amul dëgg la loolu nag xëy na ñu mas a am tabala xëy na ñu tax moo tax waaw gaa yi di barkeelu waaw waaye nag yaakaar naa ni moom na ma ko bëggee woon ak li xew léegi wute na comme moom danaan taamu ñu di ko taggal yonent bi waaye duñ ci boole tabala déedéet mosuma dégg ci histoire wala ma liir ci ay mbindam foo xam ne fekkee na fu ñuy tëggee tabala comme niñ koy jàngee ni déedéet macha allah macha allah wax nañu sax ni ba mu nekkee ci âge bu kawewul lool wax ñemew maa wax beneen moo bi boobu at yi bareegul lool ni comme ni nit di am ay xaritam ni ko nañ ànd barab sàngam am na la fa xew nee na bañ ko waxee dafa joxe ngànt ci la taalifee benn xasidaam bu gudd ni yaa saaxibay ya daani yaa saaxibay ya daani inni ubaydun daani inni ubaydun daani wallahi ndeysaan wallahi sadrun binaasil quraan ndeysaan waaw ndeysaan ndeysaan wa inna li xadaani xawfi min yawma tadaani an xubbi lawil xawaani an maalafaati nufuusi yaxaafu min lisaani wa muxlati wa janaani wa masmaci wa sanaani an maalafaati nufuusi wadu Cheikh Momar Fadal bannu maa min taalibal xayaar góor ga ca saalixiina neena bàyyu Cheikh Taalibu yaak adrameeg bu naan naak Cheikh Sidi Buuya Cheikh na neena léegi ki nga xam ne mooy sëriñam mooy Cheikhina Cheikh Mouhamed Fadal wallahi ndeysaan in kunta fi rutbatin taxlul bila xidami an kulli manzilatin tanaalu bil xidami لا غر ولخالق يخطي بلا سبب بالفضل فضلني في قرب والعجم شيخ شيوخ أبي إن كنت جاعله شيخنا شيخ محمد فادل ذو الفضل والكرم ويمن جد المصطفى بالإرث أكمله يا حبذا جده في الرسل والأمم وخيرت شيخنا jërëjëf Modou Chérif la ñu ci dolli gannaaw xam nañu ni soxna sa Sadbou waajuram la jébbalu ci moom wax nga ñu it at ba wax nga ñu itam silsilaam ba ci Seydina Muhammad wax nga ñu it tabale yiñ koy askanalee loola taxul woon dafa am leneen lu taxoon wax nga ñu yooyu yëpp Chérif ñu lay laaj soxna sa Sadbou maanaam ci wàllu mbindam ak kañ la dugg Sénégal tayib jërëjëf bindam bind na mbind mu yaatu lool am na ay mu'allafaat yu bare te ci Nuur Saati bii sax ñu ngi ci liggéey boobu incha allah balaa yàgg am na yu bari yoo xam ni danañ ko ci génne incha allah bala maa egg foofu dama lay fàttali ni maam Cheikh na Cheikh Sadbou sunu borom rek moo ko ñoroon parce que ci dëggal tawhid googu defar doomu aadama it rek moo ko ñoroon dafa daan wax ni ida arada allahu bi abdihi xayran alhamahu altaa wa alzamahu alqanaa wa waffaqahu fi ddin wa razaqahu alyaqin wa ida arada allahu bi abdihi charra xababa ilayhi almaal wa basata minhu alaamaal wa shagalahu bi dunyaah wa wakkalahu ila hawaa xoolal ñeent yi nga xam ne nee na ku yàlla bëgg foog nga am ñeent yi ku yàlla bañ foog nga mel ñeent yi nee na ida arada allahu bi abdihi xayran sunu borom bu fekkee nam na ci jaam bi yiw ilhamahu taa
foog nga nekk koo xam ne ku wommatu ci ndigale sunu borom. la ilaha illa allah. wa alzamahu alqanaa. te it da koy may mu nekk nit ku doylu. taqoog doylu ci. te doylu ni mu ñàkkee ci jamono bi. ci. allah ñetteel bi muy wa faqahahu fi diini. wallahi. mu ne sunu borom su bëggee jaam foog mu leeral ko diineem. te loolu sax xadiisu yonent bi saa sallam wax na ko. sallallahu alayhi wa sallam. man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diini. aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. wa razaqahu lyaqin. maanaam wóolu yàlla tabaraka wa taala. est-ce que. nit mën naa nekk jaamu yàlla waaye du wóolu yàlla. du wóolu yàlla. wóolu yàlla ab maqaama la bu kawe. boo xam ne sunu borom bu bëggee ci jaamam foog mu boole ñeent yi. wallahi. kuy wammatu ci gannaaw ndigal sunuy borom. koo xam ne it kuy doy lay doon. koo xam ne ku am yaqin la ci diin. te it ku am koo xam ne ku topp diine la. yàlla nañ ko yàlla booy defal. allahumma amin allahumma amin. nee na ki nga xam ne sunu borom jubluwul ci moom yiw. dana taqoo ñeent. benn bi dina bëgg di dajale alal. ñaareel bi itam kuy bàyyi xel ci dund la.